dañ koo fay pour mu rey booy bi. saa yi ñu wax ci deret dañ ko fay pour mu rey booy bi moom mi jam na ba pare xamul lu mu jam dañ ko yónni quoi ndax maanaam tey booy bi Ibou Socé kenn woo ko téléphone Wilane moo ko jël see place am Wilane moo dem jëli ji Moussa ci otoom ñëw fekk Ibou Socé ci place am mu woo ko ne ko kaay Ibou waroon a génn daan ne booy bi mu waroon ànd daan ne ko waaw kay nañ yéeg sax ci oto Wilane bi mu yéegee Moussa comme ni waa ji toogee ci kanam noonu la Moussa toogee ci kanam fii ma toog fi la Ibou toog booy bi mu àndaloon comme si kii caméraman fi mu toog fi la toog Moussa tooñ Ibou saaga ko sëkkatal Wilane ne ko nangamal avancé oto bi Wilane avancé oto bi Ibou tijji porte bi wàcc Moussa tijji ci porte bi wiiri ne ñëw fekk Ibou fi mu taxaw mu dëbëj ko. kon Wilane lu ji njàng Wilane. biñ jamee Ibou daa croisé la bara teg taxaw nii ñi fekkee wax ji laa la man ki fekkee mbir mi ki nga xam ne moom la Ciss doon déglu man moom laa waxal direct man déglu maay écho de nga xam ne moom la Ibou doon defal lu baax ba Ibou sedd ci ay loxoom kooku laa toog mu ne ma yaay xaritu Ibou du ma la nëbbu dara dama lay wax fee bi ni mu demee boo demee Sénégal nga mën a expliquer ne nii la problème bi demee. ñoom ñaar ñëpp ñoo jàpp nañ leen. booy bi da leen a nax booy biñ jamee Ibou ba pare Moussa naan Ibou loo may def nii booy bi da ne ko kii deewul dañ ko yóbbu hôpital dañoo àgg direct hôpital direct ci hôpitalu xëy xasani booy bi daan ne làkk Darisa naar bi ne ko kii moo ko rey ndax booba Moussa yére baa ngi takk rip ak deret Moussa ñu téye ko teg ko ne le Wilane bëgg a génn bëgg a dem booy bi daw dab Wilane te booy boobu c'est la première fois muy dog di ànd ak Ibou Socé booy bi da lay wax ne la bu doon Ibou Socé day xeex sax yaakaaruma ci ndax booy bi xuloowul xeexul français la étudiant la tubaab la dégg naar jàpp Wilane ne ko kii ci la bokk policiers yi ñëw jël Wilane maanaam ñu rey nit ki ci rey boo xam ne teguñu ko fenn Wilane moomu rey Wilane moom bokk ci dégg c'est normal ndax ennemi Ibou Socé la ñoom ñaari dendoon place gis nga restaurant bi ngay gis noonu ci angle bi avant ngay àgg restaurant Ibou Socé restaurant Wilane la woon dañ koo tëj. kon jalousie ak rancune ak pour éliminer ko pour mën a eggal seen fii. merci te Ibou Socé moo nekk nit boo xam wax la ko tey xamul ku ko bañ xamul ku ko bëgg. ñëpp la bëgg ku mu gis dalay waxal lu baax yéene la lu baax dama ne la yow ñun ci. Mamadou Ibra Kane wallahi Hachim, moi je ne comprends pas comment les gens font pour ne pas avoir peur, pour ne pas avoir yenn émotions yi bu ñuy nekk di def ce qu'on appelle retracer le film d'un meurtre du Sénégal. En fait, comment on en est arrivé là lu ñu def ba yegg si fii ñun Sénégal. ak liñ amoon ci yërmande ci émotion fi ñu tegoon dee bu dee masaana am nit ñi ni ñuy mel ni ñuy tristesse bi ñuy àndal seen kanam liñ ci daan liir yërmande gi sax dafa mujjee naax saay tellement que ray yi dafa bëri. C'était une petite parenthèse. Parce que j'aimerais dire que gars yi souvent bu ñuy retracer le film d'un meurtre comme bu ci mel bu Aziz Dabala yeneen ak yeneen yi fi am yëpp nit yi bu ñuy raconter les choses am ni ñuy frier ni ñuy nekk comme si dañ nekk ci xawaare quoi. En fait je comprends pas. Bref, est-ce que tamit nit ñi jotul ñu delloo si waat suñu xel et dundee avec un tout petit peu d'intelligence. Donc je ne sais pas nit ñi lan la ñuy nekk di ko dàq ji pour jàpp ko mais jaru ko. diggante solu ak summeeku ak solu changer yére maanaam dungu fos daf ciy xaj. diggante dund ak dee diggante xef ak xippi nit dem na ci. ñun sénégalais on dirait que bi
àdduna bi di régler ce problème de sauvagerie maanaam àdduna biñ tollee ci régler ko maanaam ñoom biñ demee ba conscient ba xam carrément affaire yooyu noonu ji fexe ba silwiise ci nekk ci maanaam dem ba bannir ko bokkutul ci seeni quotidien dafa mel ne ñun ci lañ koy doog a jël nag di ko foowe ay rayante ay jamante ay simol ay agressé ay nangu yi fi jàmboro ay toroxal nit ay teg cause du tort ñun dafa mel dañ ciy doog a jot en fait ñun te c'est dommage que fi àdduna bi ñëpp àndandoo yar seen bopp ci bañ a def ñaawteef ñun boobu lañ jël approprier lépp luy ñaawteef lépp luy lu bon lépp luy li nga xam si moom mooy yàq ab askan yàq ay valeur ñun ci lañ ko jël moomale ko suñu bopp te ci dafa mel ni léegi challenge la quoi diw maa ko nàccal maa ko jam ñaari paaka laa ko jam koñ bii ku fa romb dañ lay jam ku fa dugg dañ lay jam kii kenn du wax ak moom da lay en fait comme si dañ koy mujjee def avec fii en fait dañ koy def ba pare mel ne comme si daal affaire bi man daal vraiment je comprends pas ci ban société lañ mujjee nekk. Man je suis terrorisé franchement je suis terrorisé par ces faits là doo xam sax ndax yow yaa ngi ci sécurité ou pas tous les jours il y a que des meurtres des viols des vols nit ñi nekk di ku ci nekk maanaam xeex yi xuloo yi ku ci nekk lu gën a bon loo xalaat ci ni da nga teg ko bëgg a dem nelaw ak sa conscience et au moment où on fait ça on oublie qu'on le fait suñuy doomi réew suñuy rakk ak suñuy ray suñuy mag ñoom lañuy ñooy rayante seen biir nga dégg ñu naan mag ji jam na rakk ji kii ray na jabaru mag ja kii ray na jëkkëru grand frère bi en fait lu ne ngay dégg ci société sénégalaise c'est devenu vraiment dégueulasse la société la plus xam nga daal comprendre lu am na ñoo xam boo ko waxee sax da ngay mujj insolent mais vraiment nit ñi dafa mel ne àndatuñu ak seen xel je ne comprends pas da ngay jima xool ba taay c'est quoi les causes c'est quoi le problème mais doo xam fan nga koy situer doo xam lan moo waral lii yëpp kenn comprendrewul et là les solutions n'en parlons même pas tu essaies de xool nan yan solution lañ mën a apporter mais doo xam sax c'est quoi déjà le problème c'est quoi les causes vraiment yàlla na suñu yar boobu yàlla suñu borom yàlla na ñuy dimbali taxawuñu ndax société sénégalaise dafa nekk léegi ñaaw na trop.